Moustapha Mbeng, honorable député, maire, wala ancien député maire de Keur Massar, actuel membre du HCCT. Tey nag dañoo ñëwoon fii répondre ci invitation bi nga xam ne waa COJER ñoom ñoo ko organisé invité ci nag responsable yi nekk ci département bi yëpp ak structure yi nekk ci département bi yëpp parti yi nekk ci département bi yëpp ak mouvement yi nekk ci département bi yëpp di jàppale son excellence le président de la république mu nekk initiative bu ñu rafetlu bu ñu kontaan ndax tey bi ñu ñëwee fekk nañ fi képp koo xam ne yaa ngi ci département de Keur Massar rek di jàppale président de la république ñu am yaakaar nag ne lii nit ñi comprendre nañ ne léegi dañoo war a booloo nekk benn pour mën a jëlaat suñu département joxaat ko son excellence le président de la république. def nañ fi waxtaan yu am solo ndax thème bi ñu def mooy booloo union te yaakaar naa ne suñu booloowee mbooloo mooy doole te incha allah dinañ booloo parce que ñi fi nekk ñëpp dañuy jàppale président de la république ak structure bu ñu mën a doon ak tur bu ñu mën a tudd président de la république la ñuy jàppale. donc je pense que ne loolu li ci des rek mooy ñu organiser ko mu am benn cadre boo xam ne ñëpp dinañ mën a nekk benn ñëpp dinañ mën a ànd ndaxte bu cadre boobu amee rek mooy tax kenn du xas moromam kenn du ŋaññi moromam te kenn ku nekk di nga yéene sa morom jàmm te kenn ku nekk di nga defal sa morom promotion. donc ñun loolu la ñu yaakaar ne ndaje bi tey jii sens boobu la am léegi nag c'est à pérenniser ñu continuer ko mais aussi ñu waxtaan sur les questions de l'heure parce que politique actualité la te actualité bi ñu toll tey mooy inscription te inscription koo xam ne foofu la ñuy gagné élection kenn du ko gagné ci jour du vote ci inscription lañ koy gagné léegi nag war ñaax nañu képp ku fi ñëw tey jàppale son excellence le président de la république Macky Sall soo génnee tey rek demal dugg ci biir nit ñi nga xool nit ñi ndax Keur Massar liggéey bu rëy lañu war a def ci inscription yi ndax boo xoolee département bu bees la ñu créé ko biñ ko créé ñun ñëpp amoon nañ ay carte d'identité yooyu Pikine moo ci nekkoon ak fañ daan voté bi ñu defee Keur Massar département automatiquement carte d'identité yi état bi da ko defaraat amul dem déposé dañoo defaraat ay carte d'identité def ci département de Keur Massar si ñi amoon am na ñu bëri nag ñoom xamuñu loolu ba léegi man démb rek sondé naa tuuti gis naa ñoo xam ne carte d'identité Pikine yooyu lañ yor ba léegi kon ça veut dire que ñooñu vote yi passé sax voté wuñu wala boog bu ñu voté wee ña nekkoon ca bureau yi xëy na contrôlé wuñ leen sax bu baax ci carte d'identité bi defuñu si attention ba ñooñu voté moo tax ma ne kon am nañ liggéey bu rëy bu ñuy xaar si changement de carte d'identité yi ñu wax nit ñi ñu dem récupérer seen carte d'identité yi boo demee ci commission yi carte d'identité yi du fa jeex démb def naa le tour mais damay gis fu commission moo dem la fa ne ci carte d'identité du jeex kon nañ dem sensibiliser nit ñu dem retirer seen carte d'identité mais nañ sensibiliser nit ñi aussi ñi nga xam ne dañu am 18 ans ñu dem wuti ay carte d'identité ñëw inscrire mais ñi nga xam ne aussi amoon nañ carte d'identité te amuñu woon âge bi ñu bindal leen non vote ñooñu tamit mën a dem inscrire pour mën a dem voter yaakaar naa ne tey jii ñun képp kuy jàppale son excellence wala jàppale Benno Bokk Yaakaar wala la grande majorité présidentielle tey jii loolu mooy sa liggéey bi nga xam ne moom nga war a def donc loolu tey yaakaar naa moom la ñu waxtaanee fii ci ndogu bi te yaakaar naa loolu lu am solo la te responsable yi si département bi nag amul kenn ku manqué vraiment ñëpp ñëw nañ honorable yi ñëw nañ DG yi ñëw nañ tout le monde amul kenn ku des mouvement yi tamit ñëpp ñëw nañ ay balaa nga ne naam ne faak jeune leader rek APR active ak COJER ak cadre yeeg enseignant yeeg ñëpp ñëw nañ kon ce qui veut dire que ñëpp ñuy jàppale son excellence tey jii teew nañ fii kon nag donc li ci des rek mooy organiser cadre bi ñun ñëpp ñu xam ne ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñoo bokk benn objectif ndax bu fi Macky Sall nekkee mooy suñ njëriñ ñu nekk fi bu fi Macky Sall nekkul tamit duñ fi nekk te Macky Sall tamit moo gën ci Sénégal parce que gis nañ fa mu yóbbu Sénégal loolu nag communication lay laaj sànq def naa ci une communication bu large xëy na mënu ma ko wax fii mais loolu dinañ ko continuer di ko communiquer ak jeunes yi di ko communiquer ak femmes yi ak ñëpp ñu xam nan la ñuy duggee ci nit ñi ak bu ñu duggee ci nit ñi lan lañ war a wax ak ñoom pour mën leen convaincre pour que ñu mën a jàppale son excellence mu am deuxième quinquennat jërëjëf